Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen seetaan Salam TV ñu ngi leen di nuyu comme leen ko waxee rek ñu ngi fii Ouakam écrit Ouakam ñu nekk ci wàccaayu combat bu spécial ci ñoom ndax xam ngeen ne écrit bi ndaw la day doog a door seen première sortie la ñu jëm fekk fi coach yi Babacar ak champion bi ak ñoom Ablaye fekk champion mi waajal combat salaamaaleykum. maaleykum salaam laaj ñu ngi lay siyaar bu baax di dalal jàmm. yaa ngi naan direct Salam TV ñu bàyyi la nga nuyu waa Ouakam ak Ahlu Lam. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla dañu julli ci yonent bi rek di sant suñu ñaari waajur def comme ni ñu ko daa defee rek c'est la première fois tey ñu def point de presse waaye du c'est la première fois bi di suñu premier combat bi suñu mooy suñu combat waaw kon ñu ngi pare ñu waa Ouakam bépp suñu waa équipe Ouakam ku ci mel suñu coach yi ñoom Babacar ñoom Sall ñoom Ablaye Gueye yaa yëpp ñu ngi siyaar ñëpp di leen ñaanal jàmm tey di dalal ak jàmm bu baax. nan nga waajale sa combat. waaw ñu ngi pare bu baax nag ñu ngi pare bu baax a baax di ci ànd ak waa Ouakam gépp nag ñu ngi pare bu baax a baax comme li fi fekk nii rek waaw. ñaata séance nga doon def par jour. non doon naa def 2 séances nag 2 séances laa doon dóor quoi waaw. voilà sa adversaire xam nañ ko gis nañ ne ndaanaan la ndax yow mos nga ko teelal mu bëri. seeraat naa ko bu baax a baax tey xam naa ko bu baax a baax même signature loolu laa wax nee naa ko xam naa la bu baax dama laa xam te xamoo ma waaw. xam nga ko mais xam nga ndaanaan la. waaw ndaanaan la nii rek ndaanaan la nii waaw ndax man moom daanaka ñëw ma benn mbër ci bëre. waaw ñëw ma benn mbër ci bëre. bu bés ba lan ngay indi en tant que Ouakam bi nga xamante ne war na woon ne xar kanam. waaw nag dina indi fulla ak fayda ju wér yoo xam ne nii mosuñu ko gis ci Socémane te wallaahi ñu ngi pare bu baax a baax a baax ndax junj rek doon na boromam xel waaw. Socémane jóge ci ay jafe-jafe ci làmb combat bi doon combat capital am xar kanam bi nga war a indi. waaw lépp loolu dañ koy delluwaat ci loxoy suñu borom rek nga xam ne moom moo jaamam te lu ko neex lay dogal ci moom waaw ñu ngi pare bu baax ñu ngi pare bu baax a baax a baax a baax waaw.
tey boo amoon cadeau yi nga xamante ne moom ngay wax supporters yi ak waa Wakaam. waaw ñu ngi woo waa Wakaam ñëpp nag surtout loolu ñu génn ñoom ñëpp jàppale seen doom waaw surtout waa ESO ñi waa Wakaam waa Taglu waa Baye ñëpp ñu ngi leen di woo ñu génn jàppale seen doom xam ne doom Wakaam mooy bëre suñu demee am doom Wakaam la ñibbisi suñu demee am sabaan bay yàlla tere Wakaam la ñuy ñibbisi waaw guddi Wakaam la ñuy fanaan waaw ndax ñu ay doomi Wakaam lañu. kon tey gëm nañ ni ak ñi nekk sa ginnaaw ay jeune talent tey boo lay wax promoteur yi tey ci mbër yi nga xamante ne waaw promoteur yi ñu ngi leen woo ñu dugg écurie Wakaam ndax Wakaam ñu ku ne xam ne Wakaam ay nit a fi nekk te ay mbër fi nekk ay champion fi nekk ay ndaanaan fi nekk pour promoteur yëpp ñëw jàppale écurie Wakaam ay ndaanaan nag fi yoo xam ne nii mënu ma leen sax daan ñu ngi fi nii kon war na mën a dugg si gëstu écurie Wakaam ñëw jàppale leen jox leen ay combat waaw. donc kon xaaral ñu jël coach bi d'abord coach nan nga waajalee saa waay. waaw bisimilahi onze billahi inna waliyu yàlla bisimilahi onze billahi inna waliyu yàlla ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di nuyu suma gaa yëpp ñu ngi fi fekk muy écurie Wakaam bi di nuyu waa Wakaam góor jigéen mag ndaw surtout kilifa yi kilifa diina kilifa aada ñu ngi lay nuyu di nuyu suma gaa yi ñun ñëpp benn lañ ku mel ni Laay Babacar champion bi yeneen gaa yi ci gannaaw champion ñëpp maa ngi leen di ziar waaj nañ ko niñ ko war a waajee ci fulla ci fayda ci ngor ak ci jom te bu soobee yàlla mi nga xam ne mooy maye ñu ngi koy yelwaan di ko dagaan yal nañu yàlla may jël bu set wecc ci lu gaaw. noo gisee état de forme champion. extraordinaire état bu extraordinaire liggéey nañ ko physique rapidité doole fi mu toll nii li ci des mooy teg ko ci loxo yàlla suñu borom moom lépp yàlla la yombal lépp leeral lépp mais fi mu toll nii pare nañ. bu arbitre suuf la woon tey ñu def différence amul lan luñ ciy xaar te bu soobee yàlla dinañ ko yóbbu ci fulla fayda yëpp ko ci fulla fayda. tey li leen di xaar mobilisation surtout. merci beaucoup question bu am importance ngay soog a posé parce que Wakaam jot na nag pour ñu jàppale mbër yi dafa jot il est temps dëgg la ñu ngi leen di jàppale mais des na autorités yi nekk fii kilifa aada kilifa diine ñëpp ñu ngi leen di woo ku mën ñaanal ku mën a def sa loxo defal sa loxo ñu jàppale leen parce que fii. ñaata ndaanaan ñoo fi suulu tey biram kunkung fii ngay gis fii la soxee ko yeneen champion yu bëri tey jaar nañ fii tey ñu ngi dégg daale tey ci lamb ji ku mel ni Laay mi ngay gis tey ñàkk jàppale moo tax li ko dal tey dal ko ak ñeneen kon jot na pour ñu jàppale ñu Socéman mi dafa tardé ci lamb mais grand combat waroon na ko bëre bu yàgg mais dafa tardé kon liñ bëgg mooy ne ñëpp mobilisé wu ñëw gunge ñu ci jàmm ñu dem am ndam ci jàmm ñib si ci jàmm loolu daal la ñuy ñaan waa Wakaam yëpp ñu ngi talal ñëpp loxo wasalaam. voilà Laye yan kàddu nga ci wax en tant que aussi nga nekk ci champion yi fii jamono tey. waaw asalaamaaleykum ma sant yàlla julli ci yonent di sant sama ñaari waajur di sant ñëpp waa Wakaam ñëpp waaw di kontaan ci teewaay bi kontaan naa bu baax a baax di woo waa Wakaam ñëpp nag comme yàlla dogal na écurie bi defaraat nañ ko ba mu taxaw ñu ngi woo ñëpp bàyyi ñu kenn képp koo xam ne war na mën a ñëw jàpp ci combat bi ci écurie bi ñëwal jàpp ci écurie bi ndax écurie bi jëm kanam Wakaam moo ñu ñor te moo ñu tax a jóg yaa ngi dégg ndam moo ñu tax a jóg te dañoo bëgg ñëpp daal ñëw mobiliser xam nga ñu ànd ak sam waa ji defal différence xam nga daan jël bu rëy ñu ñim si jàmm ci fair play di woo ñëpp bàyyi ma kenn képp koo xam ne rek Wakaam ñor na la ñëwal nga jàppale ñu ci écurie bi ñëw ñu jàppale ñu ci combat bi ñaan yàlla nag promoteur nag nañ ñëw Wakaam seet si gars yi fii ay champion ñoo fi nekk bu ñu ñëwee rek mooy loolu ñu ñaan yàlla may ñu ndam. voilà Babacar sa kàddu yi leen may soññee encore ci waajtaay bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen bëggee bu baax a baax di kontaan ci yéen xëy na li ma war a wax sama waa ji wax na ko di gën a ñaaxat gars yi ci bés lañ jëm bés boo xam ne dañ koy doog a am muy écurie Wakaam di judduwaat di indiwaat loo xamante ne di jëm ci làmb ji mu nekk loo xam ne dañoo war a yóbbu yar ak teggin surtout fula ak fayda parce que ñun Wakaam manqué wuñu dara lamb moo fi xawoon sooxe to xam naa ne fi mu toll nii lamb dootu fi sooxe parce que ay doomu Wakaam lañ to Wakaam gépp xam nañ ne lamb ji moom fi mu toll nii moo fi desoon to ñoom ñëpp jàpp nañ ci bari ñu kenn ñëpp góor jigéen mag ak ndaw surtout suñu président bi nga xamante ne mooy Pape Mayoro Gueye ak suñu vice président ñoo rek lamb lañ bu nag ñu ci des yëpp ñaan yàlla ñu dem ak jàmm fekki jàmm daan ak jàmm ñi fekk jàmm loolu la ñuy ñaan yàlla xamal leen nag ne fii incha allah li ciy mébét mooy champion boo xamante ne dina indi roi des arènes ci Wakaam te mu ngi ci boy ñu ngi ci yoon bi te incha allahu rabi dinañ ko am parce que nangu nañu jub nañu
to déglu nañu te loolu mooy effort bon nag nañu ñaan yàlla rek yàlla defal ñu ndam loolu rek laay ñaan ay ndam. kay yan kaddu ngay tàggatoo yan kaddu yu mujj ngay waaw ñu ngi santaat sunu président Pape Gueye moom tamit wax dëgg yàlla taxaw na ci combat bi jàpp na ci bu baax a baax ñun daal ñu ngi waa Wakaam gépp nga xam ne la 25 ñëw na mooy samedi waaw ñu préparé ñoom ñëpp ñu gën dooleel ñu waaw ñu ngi pare bu baax waaw. jërëjëf mu nekkoon Socé Mané war a bëre samedi prochain incha allah rabi journée Diourbel production voilà kon rek ba tey rek ñu ngi fii écrit Wakaam staff bi ñu gën a continuer wax ak ñoom rek ñu ngi lay nuyu baax a baax. salaamaaleykum man la Serigne Modou dëkk Wakaam ñu ngi siyaar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay jaajëf di ñaan yàlla li nga xam ne moom lañ jët mën muy suñu première sortie yàlla suñu borom defal ñu si ndam parce que am nañ ci yaakaar parce que Olof Ndiaye day naan xëcc bu dakkul dikk te lépp lu ñu war a def nañ ko bu dee ci wàllu entraînement macha allah bu dee ci wàllu leneen tamit macha allah lenn la ñuy dagaan di ko dagaan ñi nga xam ne muy autorités yi nekk Wakaam nañ ñëw jàppale nañu loolu rek lañ gën a soxla autorités yi nañ ñëw jàppale nañu ku ci mel ni Youssou Ndoye monsieur le maire borom daraja yi nekk Wakaam nañ ñëw jàppale nañu Wakaam borom daraja rek ñoo fi dëkk ci bépp côté ñooñu la ñuy ñaan yàlla ñu ñëw jàppale ñu parce que fi ay xale rek a fi nekk lan lañ gëm liggéey waaw problème bi surtout moom loolu moom dañ koy dagaan ku ci mel ni Youssou Ndoye dañ koy sàkku mu mel ñu 5 car ku ci mel ni Jaraaf Algueye dañ koy sàkku mu mel ñu 2 bloc ñaari bloc loolu man damay dem ba këram léegi nag loolu la ñuy ñaan suñu borom loolu la ñuy ñaan gars yi ñu dimbali ñu ci loolu parce que bu dee ci wàllu wàllu entraînement mbër mi tout est prêt mais li ñu bëgg mooy koom-koom bi moo ci des kët si yaa ngi fi ñu ngi def seen wareef lépp ngi fi mais nañ ñu jàppale quoi parce que kii li mu wax léegi sànq dafa leer bu demee bu amee ndam Wakaam la koy indi te buy dem drapeau Wakaam lay gàccoo buy ñëw moom lay indaale kon day ñaan suñu borom li nga xam ne moom lay gàccoo yàlla na ko suñu borom defal ndam te am nañ ci yakin quoi ñun am nañ ci yaakaar bu baax parce que bu ñu jox kon dañoo yóbbu fala wala ñu yóbbu nooy neex xam nañ ko mais ndaanaan kullu fajrin lañu yor dañuy ñaan la suñu borom defal ko ndam après bu ñu defalee ndam nag ci la waa Wakaam doo ko comprendre ñu ngi leen remercier yéen ñëpp di leen remercier yow sa site bi jàng bi daa fool waaye ñu ngi lay siyaar bu baax